mana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la ca tek faslun li ab dog la fi rusuli ci yonante alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli woolu imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom tuma bi ma topp ca la nga xam ne jaaw dikke nañu bihi ca loolee min rabbihim tukkee ca seen boroom wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war maanaam dana sax rek te du mën a ñàkk fi xaq yi moo ci seen àq sidduxum dëggal amaanatul ak kóolute wa tabliixuhumoo ak seenu jottali li ñuy gëm yonante yi mooy nga gëm ne doomi aadama yi am na ci ñoo xam ne yàlla seet ba doyloo leen digal leen njotlil ko lam bëgg a jotli ay jaamam ñoo tudd ay yonante kon na ngay gëm ne yonante yi ci dëgg-dëgg wax liñ dëgg yàllaa leen yónni lañ jotli itam lépp dëgg la yàllaa leen ko jotli loo nga jàpp nag ne ku yàlla yónni moom faaw yetti melo yi du mën a ñàkk ci moom faaw rek dëgg dong lay wax du wax lu amut faaw itam mu sàmm wóolu gi ko yàlla wóolu doyloo ko ba du mooy yàlla ci genn wet def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sipp faaw itam dana jottali lépp li ko yàlla jottali loo mu neex mu naqari mu gudd mu gàtt kon yetti melo yi moom mënta ñàkk ci ko yàlla yónni di wax dëgg rek sàmm kóoluteg yàlla gi ba bañ a jàdd yoon def lu araam mbaa lu ñu sib jotli it lépp liñ ko jotli loo wa kadibun fen xiyaanatun ak wor kóolute kit maanu ak nëbbu xaramaha araamal na yooyu alayhim ci ñoom ak dayyaanu fayaakoon bi wala nga ne fayekat bi yàlla mi nga xam ne lu waay def mu fay ko ay li mu ci namm istaxaalat jomb na aljamihu mboolem yett yooyu fi rusuli ci yonante ya fa ku nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay yetti melo yi ñu waxoon ne moo mënta ñàkk ci ku yàlla yónni seeni safaan ñooy jomb ci ku yàlla yónni daal fen jomb na ci moom du fen mukk wor kóoluteg yàlla gi maanaam def lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib jomb na ci moom nëbb dara ca lañ ko jottali loo it jomb na ci moom ka yàlla yónni ak ku man di doon moo tax mu ne yetti melo yooyu dafa jomb ci ku yàlla yónni mu ñaanal leen nag ñoom ñëpp yàlla dolli leen teraanga ak jàmm wa jaw wi san na nga daganal mooy na nga jaadul maa lépp loo xam ne laa yu waddi du joox mbaa du àggale cosaan moo doon laa yu addi min xaradin ci xarad lil xay bi jëme ci ayub fi xaqil mala ci àqi mboolem yonante yi mitlal maradi kem tawat in lam yëkkun dem nekkut moom tawat ja mu naffiran di aji fañloo nit ñi mooy di leen dawloo mitla juzaamin kem ngaana wa barasin ak siti tal ku lu képp min hum ci ñoom du ixtiraamin boroomu ormal la amal bu yooxu ndaal xeeti